dal leen ak jàmm yéen a ngi ñuy topp ci Khadim Vision wéy leen di abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Khadim Vision ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu bees yi. Tabaski du lu ñuy programme woo kese kese waxoon nañ ko keroog moo xam muy jënd gàtt yi cher moo xam muy jox ba jox koo xam ne moo nañ ko ñàkk a jox te bëgg ñu di ko waxtaanee bu ëllëgee loolu tax koo jóg waaye di ci sol yu seer yoo xam ne boo ko solee ba ngoon it da ngay xalaat fu ma koy fayee ji ak nu ma koy fayee it taxutoon tabaski jóg ku ne xam na ne ginnaaw tabaski dana bari ñoo xam ne duñu wuyu ay téléphone doo xam fa leen di fekk kuñ seen muy ñëw ñu defee ne diwa daal di ciy dugal loo xam ne sax daa xaraam nga mu yàlla baal muy fen ndax da ngay dégg ku naan su ñëwee ne ko nekkuma fi léeg-léeg ñu wax ko ab dof mu ne nee na nekku fi léeg-léeg ñu jox nit téléphone bi su ne kar mu sànni ko kenn mu ne kooku mu ne man a Moustapha man Moustapha am Touba bu fekkee Moustapha am Touba jàmm dox seen diggante mu ne Moustapha am Touba kooko ne ko waaw jox ma ko ne ko mi ngi nii am su fekkee Moustapha am Thiès la mu junj ko ne ko nekkuma fi mu ne ko daa mel na dafa jàpp de ñoom ñëpp ñu ànd di wax lu dul dëgg te fekk gut lu baax ci tabaski moo leen ko yóbbuloon waaye ñàkk xam ak toppandoo rek yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp te xam ne adduna yëmut ci tabaski gi kese kese gannaaw bi tamit adduna day dem yàlla na ñu bokk ca ñami àndal di dem lu yàgg yàgg te suñu borom may ñu fekkaat ko déwén te liñ ciy def ci jaamu yàlla mu néew mu bari yàlla na ko yàlla nangu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. mbokki internet yi dal leen ak jàmm yéen a ngi ñuy topp ci Khadim Vision wéy leen di abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Khadim Vision ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.